xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci xeex bu doon am ci digganteem ak cliente Mariama Danfakha di soxna si lutteur bii di Ada Fass daan nay taxaw ci jeudi ci kanamu tribunal d'instance de Dakar ngir coup ak blessure volontaire loolu yi daal di waral ab incapacité temporaire de travail ITT de 5 jours ainsi que pour injure non publique moom prévenu bi nag daal dafa amaloon ab altercation ak clientam bu woy tur Ndeye Khoudia Sall mi nga xam ne dafa ñëwoon ci boutique am ngir récupérer ay produits yu mu commandé woon ci ab live jamono bi nga xamee ne nag moom Mariama Danfakha mi dafa daal di tollu diggante daan nay taxaw kon moom prévenu bi nag daal daan nay contester les faits qui lui sont reprochés waaye tam ba tey plaignante bi ci moom daan nay livré beneen version bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal mbir yi mi ngi xew ci mois de décembre 2025 mu doon topp ab live moom daam bi ngir daal di jënd nag ay produits yoo xam ne nag daf ko validé woon commandam ci live boo xam ni Mariama Danfakha mi daf ko doon def ba mu demee ci boutique bi nag ngir récupérer article bi commerçante bi jiwoom daf koo xamle ni moom mi gisatul benn yoon produit bi partie bi nag daan nay xam ne ni ginnaaw lu mat waxtu woo xam ne toog na di ko xaar ngir nag wala boog lu jege waxtu loo xam ne toog na di ko xaar ngir nag ci loolu yi mu daal di jot produit wam ci leen nag mujj ñoom ñaar ñu daal di amal nag ay jàppante ci ay wax ba mujj gi nag moom mi ci escalier yi sax la toogoon ci la ko Mariama Danfakha fekkee foofee nag daal di koy wax na daal di jóge foofii mu nekk avant de saisir au collet. Ba tey des conducteurs de cak-cak ñoom ñi sax ñoo daal di dox seen diggante kon daan nañ leen di àtte moom soxna fii nag daal borom këram ci boppam moom moo mujjee remboursé 10 000 francs yi waaye ba tey Mariama Danfakha nag moom daan nay contesté li nga xam ni daan nañ koy wax daal di weddi sax injures yi nga xam ni wax nañ ni moom moo ko daal di def ba tey ci wàllu yi di wax ni état de grossesse am ci boppam nag daal amul benn risque boo xam dina ko jël ci ay confrontation physique waaye tamit ci loolu yi comme témoin so ba jëkkëram di Ada Fass daan nay xam ne nag daal moom mi fekkewul ab xeex li mu dégg rek mooy ay waxtaan wala sax ay xuloo yoo xam daan nañ am ci seen diggante ba mu remboursé 10 000 francs yi cliente boobee ngir apaiser nag coow yu doxoon seen diggante Ndeye Khoudia Sall daan nay xam ne dafa ñàkk collier à nooram boo xam ne foofee la ko ñàkkee ci xeex bi buy jar 250 000 francs CFA wala boog di réclamer lu toll ci 250 000 francs CFA ngir dommages et intérêts ba tey bu ñu sukkandikoo ci loolu procureur de la nag daal daan nay requis le renvoi des faits de la poursuite pour le chef d'injure. En revanche, le parquet estime que l'infraction de coups et blessures volontaires est constituée et a requis une amende de 50 000 francs CFA. ba tey ci loolu maître El Mamadou Ndiaye moom mii nag daal moo doon plaider le renvoi des faits de la poursuite sans peine ni dépense tout en demandant au tribunal de débouter la partie civile de la demande. Tribunal bi nag daal daan nay condamné Mariama Danfakha 2 weer yoo xam ni du ko tëdd waaye ab amende bu toll ci 100 000 francs CFA boo xam ni daf ko war a fay. dañaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen